البدن أزاد غاب من خلوني بددا سعادني رب البرية البدن أزاد قبل من خلوني بددا سعادني رب البرية البدن أزاد قبل من خلوني بددا سعادني رب البرية البدن أزاد قبل من خلوني بددا فديتني ربي بسر وعلن الإيمان والإرادة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi xarit yi vëllër yi am di jàmb yi ñu ngi leen di nuyu di ñaanal fadilatu Cheikh Mouhamadul Mountakha Xaadimu Rasuul suñu borom kàttanal ko te dëgëral ko ba mu àggalee ab liggéeyam na mu ko bëggee te dund fi dund gu kiimaan bi barakat Cheikhul Xadim. noonu la ñuy santeetim di nuyoo di ziyaare sëriñ Abdul Xaadir mi xalifab sëriñ Daaru Asan di ziyaare tim sunu mag sëriñ Moustapha Fati mu sëriñ Abdourahim ak mboolem njabootu sëriñ Daaru gi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare ci turu sunu sëriñ sunu kilifa sëriñ Cheikh Diaw Mansour ak mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi yëpp. xam naa dañuy tënk rek ndax xataayu jataay bi ak toogaay bi kilifa yi ginnaaw bi ñu leen ziyaare ba noppi di wane mbégte goo xam ne njabootu Cheikh Mansour Diaw gi yëpp am nañ ko ci jataay bii dolli ko ci mbégte yi ñu daan am ci waxtu wu ne ak jamono ju ne. dafa demee ne nag bis bu fekkee dañ ko tuddee diw te am ñoo xam ne dañuy dégg diw moomu te xamuñu diw mooy kan danañ ci laal tuuti ngir ñu mën a xam diw moomu moom mooy kan ak ki nga xam ne moom bis bi di sëriñ Abdourahim moom lan la séqoon ak diw moomu muy Baye Sëriñ Diaw Mansour. ci ixtisaar ci Baye Sëriñ Diaw Mansour mooy doomi Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu. Cheikh Mansour Diaw kenn la ci mag ñi nga xam ne ñu teel a fekk ci Seexul Xaddim la ci wooteem bi mu woote woon ba mu wuy seetim fekk na mu nekk boroom xam-xam boo xam ne loolu kenn nattabliwu ko ndax damay wax ne nit moom bu bindee kenn du ko layal moo layal boppam te Cheikh Mansour li mu bind dafa bari ba mu dikkee ci Seexul Xaddim radiyallahu anhu ba jébbal ko boppam ba noppi sëriñ bi ci boppam moo ko tànn daal di koy seexal laata muy dem ci biir géej gi moom jot na ab cëram laata sëriñ Touba di dem ci biir géej gi Cheikh Mansour Diaw sunu borom jox na ko ngërëmal sëriñ Touba jox na ko ngërëmal boromam ba noppi mu bëgg Seexul Xadim lool daw di ko topp ba bi mu sañcee Touba Cheikh Mansour dafa dikk sañc ci wetam nettali nañ moo ne Touba ñetti kër ñoo fi jëkk muy kër Cheikhul Khadim fi jumaa ji nekk kër maam Thierno Birahim fii daaray Kaamil nekk ak li ëmb loolu ak kër Cheikh Mansour Diaw ci wetu Aynu Rahmati. mag ñi tam saa bu masaana jógee ci àll dikk di siyaare ci Cheikhul Khadim ci këram la ñuy dal ba noppi door a àgg ci Cheikhul Khadim wàccee fa seenu fas ñu toppatoo leen ko ñu door a dem ci Cheikhul Khadim. loolu du luñ naan diwuñu ko wax Cheikh Mansour Diaw ci boppam moo ko bind ci loxol boppam moo wax ne abki ala bu'di Touba daara xudwatina xud bil kiraami habibi malikillahi yaa lahfa nafsi ala faqdi nuzuli xiyaari naasi daariya zairihi lillahi ahin ala faqdi usmil bishri ru'yatina ka cheikhi anta amiri aarifillahi ma al kiraami rafiqi baaba maskanina fawqa jawaadin shabiha xaadimillahi. loolu dafay jooy ñàkk gi nga xam ne ñàkk na ko nag léegi ñi nga xam ne dañ daan dikk ci këram di siyaare si Seexul Xadim léegi ñàkk nañ ko ndax lan ndax Seexul Xadim jóge na ci Touba dem sañ ci Daaru Xudus nekk Daaru Xudus léeg-léeg mu nekk Daaru Rahman muy kër Sëriñ Suhaybu léeg-léeg mu nekk Daaru Minan nit ñi suñu dikkee dañ koy teggi loolu la ci la defee xasida googu di ko jooy waaye ku fekkee tim sañcub Touba la loolu kenn nett lu ñu ko Cheikh Mansour ko bindal boppam
ndax moom Serigne Touba moo ko denc 1920 kon suy wax dikk gi Serigne Touba dikk ci Touba kon sanc ba lay wax moo tax mu ne alhamdulillahi rabbil alamina ala qudumi xayril xadimi daaruhu Touba ma al muna wa wujudil ahli xaatibatan baaqina aalina inda daarihi Touba bax bi cheikhin karimin waahibin amala wa rafiin rutaban man daaruhu Touba fa man yurid an yanaala al fawza fi abadin ma al busharati falyamil ila Touba laha min al fadli ma la fikra yabluquhu nujhun fa nujhun liman maalu ila Touba loolu day tekki ne moom ku fekke sañcu Touba ci la bokk bi mu wëlbatikoo tim loolu ci gàttal dañ koy tënk ngir ñu xam cosaanam bi nga xam ne dem na seq ak Serigne Touba li muy seq ak moom ba suñ borom dogal mu wuy ji boroomam 1920 Serigne Abibou Mbacké moo ñu nettali ne Seexul Xadim moo ko julleel boppam jiitu nit ñi topp ci ba fee ñu ko denc ci njareem mu rëdd tànkam ne nañ defar fii ñu defar ko ba noppi mu denc ko daan ne Mansour dey am na sama ngërëm am na ngërëmal yonent bi am na ngërëmal boromam daan ne Mansour dey lu àjjana xat-xat dana fa amul mbooy ne Mansour dey li suñu borom di séddale bu nekkoon ci xottu gerte tim wàllam dana génn li Serigne Abibou moo ñu ko nettali mu door a loola ñu door a tënk foofu ci noppalu way juru ki ñuy bëgg a wax muy Baye Serigne Diaw Mansour 1920 boobu ci boppam ci la Baye Serigne Diaw Mansour gane àdduna fekku fi baayam fekk na Cheikh Mansour làqu mu dikk bi mu dikkee dañ koo leewu taxañ ko ak ay sëram dikk jébbal ko Cheikhul Khadim ne ko lii de Mansour a ko fi bàyyi Serigne Touba moo ko tuddal boppam moom Baye Serigne Diaw Mansour tudde ko a Sayyid Saïd la ko tuddee bi mu ko tuddee ba noppi joxaat ko bàyyi taxam bi di Serigne Sayar Diaw pour mu yoral ko moog way juram Serigne Sayar Diaw moog Cheikh Mansour ñu bokk ndey ak baay waaye ñoom ñaar ñëpp Serigne Touba moo leen seexal Mame Moussa Ka ngay wax ci wolofam ba naan Serigne bi seexal na Serigne Mansour Diaw seexal na Abdoulahi Diaw Sayar Diaw moomu mooy bayam bu ndaw boobu nga xam ne moom moo ko yoroon yar ko bi mu ko yoree yar ko jàngal ko tarbiya ko tarxiya ko daf ko daan sant loo liggéey bu metti la ko daan def loo fenn fu nekk Serigne Sayar jaarale na fa Baye Serigne Diaw Mansour di ànd ak moom di ñëw ci Cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu di ko liggéeyal mu wan ko yoonu taalibe jàngal ko ak taalibe ba ni fi way juróom woowu di Serigne Sayar bàyyi ko bu ko defee moom mu daal dikk daal di toogee jotaay boobee tàmbali nag ànd ak mag ñi nga xam ne ñoom la fi fekkoon ñuy liggéeyal Cheikhul Khadim ñooñee nag kenn def ca jiituwul waa Daaru Njaay ndax Serigne Bay Fallou radiyallahu anhu daana wax naan sama rakk yépp Serigne Diaw moomu ci gënal loolu nettali na ko fii ci kanam sëñ Mbàkke Fassil la nettaliwaat na ko fii tim ci garab gii ñu taxaw nii rek nettaliwaat na ko fi nettali na ko fu bari ne sëñ Bay de loolu la daan wax ci sama jëmm ji waaye ak baaxam rek la Baye Serigne Diaw Mansour bi nga xam ne dem na ba war a sañ ci Daaru Rahman Diaw dafa amoon benn dëkk bu mu bëggoon a sañc fële mu nekk fële ca wetu Malam Odaar nee na bi ma bëggee sañc foofu dikk ci Serigne Cheikh def ko ndax man du ma def lu ma tàggoowut bi ma dikkee ci Serigne Cheikh wax ko lan ne teg daa ne ma foofa de baax na waaye dafa sori danaa la seetal fu baax fu jege nee na ma toog di ko diglu ba benn bis ma dikk ziyaare joxe samay addiya mu daan ne ma barab ba ma la doon wax de sëñ Bay Fallou laa la booleel nee na ma dikk ci sëñ Bay daal di nuyoo mu ne ko waaw sëriñ koy wax na ma ko waaye foofa dama faa yebal sama doom ju sama rakk ju baax joo xam ne du soppeeku ñu di ko wax Abdourahim boo demee ne ko maa la booleeg moom noonu la ko Baye Serigne Diaw Mansour la nettali ne sama rakk ju baax joo xam ne du soppeeku moom laa la boolee ñu koy wax Abdourahim boo demee maa la booleeg moom nee na ba ma agsee ci sëñ Abdourahim ba ni ma ko jëlee jébbal ko boromam nee na sëñ Abdourahim musul soppeeku na ma ko sëñ Bay waxee woon rek noona laa ko fekke ñoom ñaari ñu àndiin bu rafet àndiinu mbokk àndiinu taalibe àndiinu soppante àndiinu doylonte àndiinu wóolante kenn ku ci nekk def sa bopp muy sa moroom amuñu tim benn xàjjaloo boo xam ne moo nekk ci ñoom da ngeen a gis Baye Serigne Diaw Ndiaye mu nekk fii rek waaye Baye Serigne Diaw Mansour moo njëkk a tuddee sëñ Abdourahim doom man mag ki ma topp ci moom sëñ Abdourahim lañ ko tuddee maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay mu ne tur woowu day du far mukk am sama doom du pewaat ko Abdourahim mi ngi nii toog bi mu defee loolu bi Baye Serigne Diaw defee loolu jël doomam tudde ko Serigne Abdourahim yàlla dogal kooka dem wuy ci boromam mu dem ci soxna Fadja ne ko am nga maamoora mu ne ko déedéet mu ne ko doom ju fa njëkk a juddoo te nanga ko tuddee
far ma judd mu ne ñu tudde ma Maam Mor Jaara Baye Sëñ Jaw day wax ne Maam Mor musuma koo xalaat xanaa sëñ Seex wala sëñ Mbàkke kay waaye bu fekkoon awma ci ndigal sax damay dekkalaat turu sëñ Abdourahim woowee kon ñoom seenu ànd bu rafet la ñuy def noonu di dem di dox di dem ba Baye Sëñ Jaw Njaay mii ñëw sëñ Abdourahim jël ko duppeewaat ko Baye Sëriñ Jaw Mansour moomee ñu toog benn bés sëriñ Seex yónnee ngir ngóobum belal ma la ñu yónnee ngir ñu war faa dem Baye Sëñ Jaw Mansour bi muy jógee di dem la ne xam naa ne de maa ngi dem ganda na ma fi wuutu waaye du ma ci joxe aw tur du ma ci joxe dara sama mag ji Abdourahim ginnaaw bàyyi naa ko fi rek lu mu fay def baax na ba mu demee la ko fi gan wuutu bis ba dikk sëñ Abdourahim dikk ñu yëkkati xale bi jox ko sëñ Abdourahim ne lu mu wax ban tur la joxe woon ñu ne ko am moom kat nee na woon ginnaaw yaa ngi fi amutu tur mu daan ne sëñ Baara am na fee ñu ne ko déedéet am Baara de amu ko fi mu tudde ko sëñ Baara mooy sëñ Baara Jaw mii sëñ Abdourahim a ko tudd ñu ànd seen ànd bu rafet boobee nee na bi ma dikkee ci sëñ Abdourahim dikk dafa génn néegu boppam bi nii ma ñëwal fii ma ne ko loolu ëpp naa def sëriñ bi nee na keroog ci bitti laa fanaan man ak moom ndax nanguwut a dugg ci néeg bàyyi ko te Baye Sëñ Jaw fasul yéene bokk ak moom néeg bi ndax kilifteef gu nga ko jox ak cër boo xam ne moom la ko jox bañ xëyee suba la sëñ Abdourahim joxe ne nañ defar fële man barab ba xam naa ko mu ngi defar barab ba def fa ay mbaar yëkkati fa ay néeg Baye Sëñ Jaw Mansour dëkk foofu ci biir Daaru Njaay man damaa dem ba ci barab bi ne la fii la bañ fa defee ay néeg daat fay dëkk bañ fa nekkee ba waxtu jot ñu dikk ziyaare si Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma sëñ Cheikh Gaynde Fatma ne leen na ngeen def ñu ne ko ña nga fa mu ne da ngeen a bokk dëkk mu ne waaw mu ne ko ñaari kuy duñu bokk mbalka bu ngeen demee ne kenn ku nekk amub dëkkam ba mu dikkee ca déwén sa di 1951 parce que 50 lañ sañc Daaru Njaay 51 Baye Sëñ Jaw Mansour jóge fa daw ñaari kilomètre ci Saalum daal di fay samp nga xam ne diggante bi seenante la mu daal di samp foofee ba mu sampee foofee ñu toog tuuti ndox jafe lool ñu toog tuuti Daaru Njaay bënn ñu daal dikk ci Baye Sëñ Jaw ne ko Daaru Njaay de ñoom am nañu teen Baye Sëñ Jaw ne leen lu am Daaru Njaay de dana am fii bu dul dara di baaxu sëñ Abdourahim rek loolu Baye Sëñ Jaw Mansour wax ñu ànd seen ànd boobee muy ànd bu rafet boo xam ne jaxase nañ seen bopp booloo ànd nekk benn keroog bi Baye Sëñ Jaw Njaay mii kenn ci àdduna ñu tuddee ko Baye Sëñ Jaw Mansour Baye Sëñ Jaw Mansour a nga ca jawee nijaay Moodu Siis moo jóg daw dikk bi mu dikkee daan na ko sëñ bi am na lu xew mu ne ko lu xew mu ne ko sëñ Abdourahim de yow loo tuddee doom ja mu ne ko ngeni mu ne ko waaw nee na mu ne ko jox ma lee mu jox ko mu bindal ko ab téere daan ne demal jox ko soxna Loota Ndaw nee ko téere bii de boo ko fonkee dana ko yónni te dana am barke loolu nijaay Moodu ci boppam moo ma nettali loolu loolee nag noonu lañ topp di wéy ba keroog bi nga xamee ne yàlla dogal na sëñ Abdourahim nekk ci wéradi gi ñu yóbbu ko njaareem ba mu demee njaareem Baye Sëñ Jaw Mansour dikk fa toog fa nekk fa ak moom bu dikkee nag ba dikk seet si ko daal di koy gis fi mu toll muy tolluwaay boo xam ne doy na waar te fekk Baye Sëñ Jaw Mansour dafa waroon a gont dem ci lenn ci dëkkam yi bustaan wala jawee bi mu dikkaatee ci kër gi la ne du ma génn mukk te sëñ Abdourahim tanewul wala yàlla dogal ni noonu yàlla dogal suñ borom yóbbu ruuxam gu sell googee Baye Sëñ Jaw Mansour moo ko toppatoo njaareem lijjanti kayit yi defar lépp ba mu àgg mu jël otoom teg ko ci oto Baye Sëñ Jaw Mansour lañ ko teg mbaar ba ci lañ teg sëñ Abdourahim teg ko ci ginnaaw Baye Sëñ Jaw toog ci kanam waaye sëriñ Mouhamadou Jaw mi nga xam ne moom fekke na ko toog ci diggante chauffeur bi ak Baye Sëñ Jaw Mansour nee na Baye Sëñ Jaw Mansour ba mu téyee gimiñam gi rongoñam yi sotteeku waxut ak kenn ba dem agsee ci buntu xay gi bi ci barab yi biñ dikkee ba agsi Baye Mor Diop dane mooy Baye Ibra Diop mii Baye Mor Diop dane sëñ Abdourahim ci ginnaaw Baye Sëñ Jaw ci kanam loolee da xaw ma nan lay demee damaa ngiru jaaxle
ak it def gu mu ko defoon kilifa ba nanguwut woon sax maanaam mu nekk ci ginnaaw mu nekk ci kanamam mu ne sëñ Abdourahim ci ginnaaw bàyyi sëñ Jaw Mansour ci kanam neen loola de jataay boobee da xaw ma nu muy demee waaye noonee la ko defee jële ko njaareem indi ko ba ci xay gi mu daal di ko fii teg kilifa yi dikk ñu daal di koy taxaw daal di koy jébbal boromam keroog la bàyyi sëñ Jaw Mansour ne tey jii de maa ngi door a mag ñàkk mag ju ma bokkal ndey ak baay wax fi waxam bu réy boobee kookee ci boppam ñoom ñaar seenub ànd kenn mënu laa wax jataay ba ni mu demee te noonu bàyyi sëñ Jaw Mansour nekke woon ak sëñ Abdourahim it noonu la ko nekke woon ak mbooleem njabootu sëñ Daaru Asan gi yëpp ñoom itam noonu lañ ko bëggee woon ba ci sëñ Mandiaye Asan ak bàyyi sëñ Jaw Mansour kenn du ko nettali ñëpp teg seen bët bàyyi sëñ Jaw Mansour yónnee moom ba tey ci sëñ Mandiaye Asan naka noonu itam mbooleem ñoom itam seeni doom la ko tàmbale ci sëñ Cheikh Fat Sylla ba ci sëñ Mbàkke Fat Sylla ñoom ñëpp noonu bàyyi sëñ Mbàkke Fat Sylla saa bu bàyyi sëñ Jaw masaani ñëw dikk fii bu jógee rongoñam yi day sotteeku di sotteeku ba keroog muy dem ba keroog ñuy dem waaye duñ xam kañ lay noppi keroog la sëñ Mbàkke Fat Sylla wax ne yat wi Cheikh Ibrahima Fall yanu woon ba mu fi jógee sëñ Mbay Falloo ko gàddu ba fi sëñ Mbay Falloo jógee bàyyi sëñ Jaw a ko gàddu ba fi bàyyi sëñ Jaw jógee ba léegi yat waa ngi tege kenn jëlaatu ko loolu sëñ Mbàkke Fat Sylla wax na ko fi kon ñoom ci ak taalibe lañ nekkoon ak booloo ak ànd ak nekk benn ak boole seen bopp di liggéeyal sëriñ bi ci na ko seen wayjur ya doon defale sëriñ Touba Xaadimu Rasuul kon waxtu wi dafa xaw a gudd ci nodd gi ñu ngi kii ñu ngi leen di jégalu di leen baalu àq di leen xamal ne sëriñ Cheikh Jaw Mansour nee na xolam sedd na bég na ndax lii moo dekkal démb te lii gone yi dañ ko war a xam bu ko defee ñu gën koo jàppaat bu dëgër a dëgër gën koo suuxat mu gën a màgg gën a jëm kanam kuñ bàyyee ku nekk liñ la bàyyee war nga ko sàmm kon loolee ca la nekk ñu ngi leen di seedeel ne sëriñ Moustapha Faty mii de li ko ci war lépp mi ngi ko ciy def taxawaay bu ma sëkk la ci am barki démb bi sama daara ji lakkee la fi yable ñetti ndaw yable na ko fa daan ne boo demee neel Mamor daara ji fuñ ci toll nan ko yëg ndax ñun ñoo ko war a defar loolu yi la ma wax mi ngi dégg sama kàddu ñetti ndaw yónnee na ma ko waaye loolee itam noonee lañ ko defee ba lépp jag na jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala muhammadin ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi ma daama mulkullah wa radiyallahu an cheikhina ahmada xadimi rasulillah wa an kulli man ahabbahu wa taaxaahu fillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi mboolem waa kër Sëñ Daaru Hasan waaye mboolem waa kër Sëñ Mansour Jaw mboolem mbokk yi dëkkandoo yi taalibe yi am ji jàmm yi soppe yi ak fu ngeen fi man di bàyyi ko sëñ Moustapha Faty mi ngi yëkkatee kàddu yoo xam ni day jóge ci moom waaye mu ne nun ñépp nañ xam ni kàddu yi kilifaama dib xalifaam dikk fi toogal Sëñ Daaru Hasan muy sëriñ Abdul Qadir yàlla na ko yàlla yàggal ci sun kanam te may ko wér mu àggale mébétam ay yéeneem ci diine ji ak yoon wi kon sëñ Moussa ci loolu mi ngi yëkkati am nuyoo di ko jëme ci fub jullit ne ci réew mi ak bitim réew rawatina nag bokki taalibe yi waaye nuyoo boobu mi ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi fi toogaayu Cheikhna Ahmad al Xadim radiyallahu anhu di ko ñaanal sun borom gën koo yàggal ci sun kanam ba mu àggale mébétam ak yéeneem ci diine ji ak yoon wi ak bokk gi ak réew mi ak àdduna bi yépp ànd kook ay bokkam nu ànd kook ñoom nun taalibe yi waaye sëñ Moustapha ba tey mi ngi
jiital ci nuyoo boobu ba tey sëñ Ahmadou Muxtaar mi fi toogaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu di ko ñaanal ñaan yooyu mu ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu ànd ko ak nun di jaarale kàddu yu cant ak i ngërëm ci kilifa gi di sëñ Abdul Xaadir nee na ak rakkam yépp waa kër sëñ Daaru Asan gi yépp bàyyiwul kenn di seeni rakk ñoom waaye di sunuy doom di jarbaat yi waaye di taalibe yi ñépp nee na bis bii bisub sëñ Daaru Xasana ndax bisub sëñ Abdourahim mooy bisub sëñ Daaru Asan bisub sëñ Daaru Asan mooy bisub sëñ Abdourahim ak njabootug sëñ Daaru Asan gépp kon loolu moo tax mu ubbee cant yi ci njabootug sëñ Daaru Asan gépp kon di sant nag macha allah ñi fi jël kàddu te yëkkati fi kàddu yu am solo yoo xam ni ku ko teewlu rek jaruñu nga ci waaye xame nga ci lu am solo loo xamuloon tàmbalee ko ci sëñ Ahmadou Ndiaye Ngeeraan mi nga xam ni moo doon waxtaan ci ak taalibe diggante taalibe ak cheikhul murabbi bi nan la war a demee nu taalibe bi war a jàppee cheikhul murabbi bi ngir man cee jariñu ak lim ci jotal ci ay misaal waaye lim ci jotal ci misaal yu taxaw te mooy tudd lenn ci ay góor yàlla yoo xam ni macha allah seenu taalibe kawe woon na lool mu joxe ci misaal di ñuñ xam loolu day jàppandil mbir mi ndax nit boo ko dee wax ko kim xam walla bu xamul kooka xamul njabootam day gën a yomb ci moom nga di ko wax ko xamu ko amaana ak njabootam sax taxul mu xam leen kon sëñ Amadou Ndiaye sëriñ bi mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi lay ñaanal ak yokk ak dolliku ci liggéey boobu nga xam ne suñ borom cëral na la ko ngay laabiire bindeef yi di leen yee di leen jàjj di leen bëggal waaye di leen xupp te loolu mooy cërub yonent yi mooy seenub liggéey mooy cërub gaa yu baax yi gannaaw loolu sëriñ bi it mi ngi yëkkati kàddu yu cant ak i ngërëm di ko jéeme ci njabootu sën Mansour Jaw gépp waaye rawatina kon njabootu bàyyi sëñ Jaw Mansour ci njiital sëriñ Cheikh Jaw mi suñ boom teg ci seen kanam te mu yebal fi rakkam ji di Maam Moor Jaw te moom itam macha allah mu mat ndaw sëkk kàddu yi mu fi yëkkati wax ci sëñ Mansour Jaw diggam ak sëriñ bi ah macha allah kàddu yu am solo la yoo xam ne yaakaar naa ni ñu baree bari am nañ ci dolliku am na luñ ci xamee ci sëñ nitu yàlla ku baax kooku loo xam ni xamuñu ko woon te mu indi ci ay dellukaay yu wér a wér te mooy loo xam ni moom ci boppam moo ko yaxal ci mbind nga xam ni bokkul ak nettali bu nettalee nii tey bu ëllëgee ñu dolli ca dara bu ëllëgee ñu wàññi ca dara comme neex sax nga sos te fekk loola dara laalu ci waaye kon mbind rekk mooy li gën a wér nag arab daa wax ni lépp luñ bind day sax lépp loo xam ni dees ko wax noonu rekk nag day naaw ni mes kon nag sëriñ Mansour sëriñ bi mi nga yëkkati kàdduy cant ak i ngërëm di ko teg ci sa loxo ngir boo delloo ci sëriñ Cheikh ak njaboot ga yépp nga xamal leen ni cër bii nga xam ne day waa kër sëñ Abdourahim njabootuk sëñ Abdourahim taalibay sëñ Abdourahim xam giñ xam kóllëre gi doxoon diggante sëñ Abdourahim ak Baye sëñ Jaw Mansour ba tax ñu bokk dëkk foofee ca Saalum digaloo ay tool jëflante bu rafet ni ko sëñ Moussa Fati waxe
tuddante nañuy doom kenn ku ne tudd na sa moroom doom loola ba léegi mi ngi fiy dox waaye nga gën cee leeral bàyyi Sëriñ Jaw boobee muy ñëw Saalum ci ndigalul sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ni nga ko waxe ak yu tool yu sore yam naroon a sanc mu boole ko sëñ Bay Falloo sëñ Bay Falloo boolewaat ko ak rakkam jooju ni ko sama rakk nga fa joo xam ni du soppiku mu dem it la ko sëñ Bay waxoon ci sëñ Abdou Rahim mu fekk ci lu ko ëpp ndax loolu nga wax ci ba mu fanaansee ñuy genge ci dugg ci néeg bi ba bokk fanaan ci biti loola masha Allah mag ñi foofu rekk lañ nekkoon mag ñi dañoo mat te mën a joxe cër te kenn ku ne boo gisee sa moroom defa ne li nga doon wut ci yàlla tey jii nag la la sun borom soog a ubbil bunt ci sa mbokk mii ngir nga mën ko cee amee moo waraloon noonu ñu daa def ba bokk kër ga loolu ñu ko bokk ba sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mi nga xam ni daa yeew woon ci àdduna xamal leen ni ñaari kuuy mënuñoo bokk mel na mbalka ba tax mu jàll ba ca kanam waaye nag masha Allah dëkkiin wa jege rafet mat wettilante jàppalante suturaalante ba yàlla dogal ñoom ñépp suñ boroom ni mu baaxoo kenn du fi sax mu jël leen bàyyi sëñ Cheikh Jaw moomee nekk fi sëñ Moustapha Fatimi nekk fi ñu wéréel kóllëre ga ci diggante bi ak bokk ga ak bokkoo ka di ko rafetal na ko mag ñi daa defe ba yàlla dogal kon cër bii agsi njaboot gi biñ xalaatee bis bii sëñ Moustapha nee na dañ koo dox waxtaan ba juboo ci ñëw ci moom yëgal ko ko mu sant leen gërëm leen ni leen moom lu baax du ko aaye waaye rawatina nag buñ ñu woon dañuy am bisub sargal sëñ Abdourahim kese mu doy waaye nag dara jaali nañ ko bàyyi sëñ Jaw Mansour loola doon loo xam ni bu doon loolu rek jar na ko kon sëñ Moustapha nee na mi ngi sant sëñ Cheikh Jaw ak njabootu bàyyi sëñ Jaw gépp sëñ Maam Moor nee na mi ngi lay sant ci kàddu yi am solo gi ak tege gi ci yoon ak leer gi waaye ak delluwaay bi di lu wér a wér lu ci ne nga wax na ko sëñ bi binde kon nag mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm kon cër bi yéen itam jox ngeen ko yitte ba tax na kon loolu lañu doon taamu ci joxab cër ki nga joxab cër bi yitteel ko ñor ko ba mu def ca loo xam ni foogoo ko woon kon loolu yéen itam puso bi mujjewu leen ko mu réer ni ko wolof di waxe dafay bàyyi sëñ Jaw bàyyi woon kóllëre gi bokk gi rafetal gi kon yéen itam masha Allah sëñ Moustapha nee na mi ngi sant mi ngi gërëm waaye di dolli ñaan nag kóllëre googu yàlla nay gën a dëgër di gën a jëm kanam te sax bi faw lu mujj rek yàlla na gën a rafet kon gannaaw loolu it sëñ bi nag mi ngi dikk ci njabootuk boppam bii gannaaw ba nga xamee ni tàmbalee na cant yi ci kër sëñ Daaru Asan gépp njabootuk boppam gii di taalibe yi waaye bu ñu nee taalibe yi njabootuk boppam di doom yi ñu ngi ci biir ak jarbaat yi ak ñépp rek kon ci njiital mag ñi suñ ci tuddee sëñ Ibrahima Dia sëñ Abdourahim Guèye ñu yóbbaale ñu ci des waaye kon lii nag ñi ko organisé ki ko jiite di Modou May Fall ak mbooleem ñu ko àndal ñépp ak njiit yi ñépp ñuy góor ñuy jigéen
ñoo bokk xalaat lii di ko waxtaane di ko nos ba juboo ci nañ ko amal waaye ba juboo ci nañ ko amele nii waaye ba juboo ci nañ ko dara jaale bàyyi sëñ Jaw ni ma ko waxee loolu lépp sëñ Moustapha nee na ñu dikk nag gaaral ko mu rafetlu ko waaye nag rafetlu woon na ko waaye xamagul woon nag nu muy demee kon nag tey nee na mën naa joxe cant ndax bu nit dikkee ni la damay def nangam nga ne ko bismillah ànd naa ci taxagul nga xam nag nu mu koy defee ndax wax bokkul ak jëf da ngeen a waxoon mu rafetlu wax ja tey nag jëf ngeen rafetlu na jëf ji kon mat na sëkk kon nag nee na am ngeen ngërëmam ci liggéey bii yéen ñépp nag muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw sant na leen gërëm na leen liggéey bi rafet na kawe na njortam kon nag yàlla na leen yàlla barkeel lu ngeen ci doon namm ndax li ngeen ci doon namm lu baax rekk la lu ngeen ci doon namm ak di ko ci wut yàlla na leen ko yàlla defal la cay jiitu mooy ñu xam ne nag lu baax fu mu àgg gannaaw bañ ko tàmbalee di ca soññante rek di ko taxaw moo koy kaweel waaye lépp lu baax luñ tàmbali waaye bañ ko tàmbalee ñoo bàyyi noonu rek day mujj di naax saay di naax saay di naax saay ba mujj dara dootu fa ne mi ngi mel ni nga jëmbat garam rek ñu war koo suuxatoo ko da ngay dikk fekk muy lax ba mujj nga dikk fekk moo koŋ waaye boo ko dee toppatoo di ko suuxat di ko nemmiku macha allah ci ngay demee ba la nga doon bëgg ci garab nga am ko bu dee ker gu dëll nga am ko bu dee meññat nga am ko bu dee bant nga am ko waaye mbooloo it noonu la demee kon nag lii munta ñàkk ci mbooloo fu lislaam àgg lii ko fa àggale fu yoonu sëñ Tuubaa àgg lii ko fa àggale soññante du caagee néeg rek ba kilifa gi wax ngay soog a def déedéet kilifa gi mënul saa su ne muy wax kon nag donga yi taalibe yi dañoo war masha allah saa su ne ñuy waxtaan di sottentee xalaat ci nu ñuy def ba liggéey bii leen sëriñ bi dénk ñu mën koo jëme ci kanam loolu taalibe yi la war waaye bu fekkee ni sëriñ bi lañ ciy déglu sëñ bi mënul fu mu toll di wax sëñ bi daal lim man mooy liggéey baa ngoog waaye yéen nim ne liggéey baa ngoog nag saa su ne yéenay xool ba xam liggéey bi nu muy gën a jëme kanam nu muy gën a selle nu muy gën a sonte nu muy gën a sedde xolu sëriñ bi kon loolu ngeen def sëñ bi nee na kon yoon waa ngi nii la rafetlu na ko mi ngi leen ciy sant mi ngi leen ciy gërëm mi ngi leen ciy ñaanal mbir mu jub pajuk aajo lépp lu ngeen ci doon mébét yàlla na leen ko yàlla defal waaye nag yàlla na leen ci yàlla ubbee wërsëg wi wér gi juboo gi déggoo gi dëgër gi bëgg na mën a jëmee liggéey bi fu kawee kawe yàlla na leen ko ci yàlla defal yàlla na di tàmbali boo xam ni kon sëñ bi sant na leen bu baax a baax waaye dama doon lim léegi jëwriñ ñi nga xam ne kon ñoo jiite liggéey bi ba tuddoon sëñ Ibrahima Diak sëñ Abdourahim Gueye ñooy magi taalibe yi kon tuddoon Modou May Fall ci wàllu daayira bi gone yi ah sëñ Moustapha May mi nga xam ne moom itam kon doom la di taawub kër gi ak i rakkam yépp waaye mu mel ni lu mel nii nag
suñ bokki soxna yi xam nañ seenu taxawaay sëñ bi xam na ko bu baax a baax. nee na kon soxna Wulay Njaay moom sëñ Ma Njaay Asan mi nga xam ne moom itam moo ànd ak teeri bi bu ñuy wax sëñ Abdourahim Guèye moom sëñ Samba Guèye moom itam muy jëwriñ di jàmbaar nee na moom itam dana ko tudd ñu tudd ko ci jigéen ñi mu yóbbaale mboolem ñi mu àndal liggéey bi sëñ bi ñoom itam gis na seenu taxawaay nee naa woon góor ak jigéen waaye kon faaw ñu tudd jëwriñ kon soxna Wulay yaa ngi ñi nga àndal liggéey bi yépp te kon jigéen ñépp jigéen ñi xam nañ seen taxawaay ci mbooloo yeeg daayira yi ñoo ci man suñ wootee ñooy gën a wuy si suñuy laajit ñuy joxe suñuy liggéey kenn du leen ca man kon boole seen sëñ ba a ngi leen di sant di leen gërëm kon nag xam naa canti sëñ bi yaatu woon na lool waaye nag ba tey nag ci sëriñ bi ay rakkam rek ku mel ni sëñ Gaar ak bàyyi sëñ Jaw ñu yóbbaale ñu ci des ñëpp ba tey moom itam kon noonu rek sant na rakkam yépp nag yi mu bokkal sëñ Abdourahim kon daal cant yi bàyyiwul kenn kóllëre yi bokk yi am ji jàmm yi taalibe yi góor ak jigéen maa ndaw mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xëy na waxtu bi te kàddu yi fi jib nag doon yu am solo yooyu neexatu la wax kàddu yu ko jege waaye kon daal sëñ bi kàddu yu cant la waxoon ne jottuli ko ci noonu ni ko jottulee kon cant yi ak ngërëm yi sëñ bi bàyyiwu ci kenn jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ciy sëñ Tuba ciy sëñ Tuba ciy sëñ Tuba وليقبل الكسبان أديم لو ما يسر إنسى عبادة وأرجو قبولا منه حتى يسر بسبا جعلت كتاب الله بدي وأتقي بتدليلي ما سرت إسارا لأبان علي لربي دين تبديلي وإني لا قولي أو بي أبا لربي حمدي ثم شكري بلا انتهاء على جال صدري سرفاياتي إثبات لو جل شكري بعد حمدي وكان